أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق به محمد بن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إني قائل لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام والبركة ورحمة الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waar parba seen mbokk la, seen taalibe, seen doom Jabel Ibn Saleh Ndiaye caatu rahmatullahi la koor di rakk Adja Daba Ñang ñëwaat ak yéen comme niñ ko defee altine talaata ba àllarba seen yóbbalu bés bi. tey nag nekk numéro 110 ci ndigalu suñu capitaine, suñu entraîneur, suñu papa Xaaji Malick Maodo, ci thème boobu suñu technicien yi joxoon di Cheikh Bira ak Xaaji Malick Ndiaye, muy tuub jot na. waaw mbokk yi, kon tuub jot na. kon Papa Amina yaag Adja Coro Sow ñëwaat nañ. ñu nekkat ba léegi ci première partie bi, mooy gis-gisu suñu borom tabarak wa taala. mu mel ni thème bi daf ko ñor trop. tey nag partie bi ñu suñu borom indil mooy jëm ci wàllu ñaan, di wax ne bu ngeen di ñaanati dee leen ci boole jëm tuub, ndax ñaan li am na solo, waaye dee leen ci boole di tuub. ndeysaan Xaaji Ibra Jaare Géey suñ borom nee na bu ngeen di ñaanati seeni soxla da leen ci boole tuub. nee na bu leen topp di ñaan jox ma àdduna, may ma soxna su baax yéen célibataire yi, wala may ma borom kër gu baax yéen célibataire yi jigéen ñi, wala yàlla liggéey bi may def may ma avancé ci, waaw njaay mi may jaay na jar, waaw yàlla may ma dem màkk. di ñaan rek yàlla FM bi yàlla naa ko am, yàlla bag bi yàlla naa ko am. waaw yàlla nee na bu ngeen di ñaan bu leen ci fàtte di jéggaluwaay, ñaan leen jéggal. nee na ñaan leen njéggal fa la mbir ma nekk. ñaan leen dee leen ñaan tuub dee leen ko ci boole. waaw soxna Korka yàlla nee na seen ñaan dee leen ci boole jéggal. yàlla nañu yàlla jéggal suñuy bàkkaar dee leen ko ci boole nag. waaw xam nga wax la ko tey bàjjan Ami Njaay. waaw kon say ñaan dee ci boole jéggalu. waaw waaye mel ni ñi ma xam rek du ma leen tudd. waaw xanaa ma tudd Awa Demba comme ñeme naa ko tudd, ndax dañ maa aaye. am na ñoo xam ne ki sant Sow nee nañ bu ma ko tudd. waaw ki sant Sow laa wax nee nañ bu ma ko tuddati, bu ma ko tooñ. ak ñenn ñi sant Ñang nee nañ bu ma leen tooñ, fa tabaarakallaa. kon Awa Demba boo ñaanati suñu borom day ci boole jéggalu. waaw boo demee ci saar wala suratul Al Imran, Ibra Jaar Géey suñu borom nee na wa ma kaana qawluhum illa an qaalu rabbana xfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. waaye lam fa ataahum allahu thawab addunya wa husna thawabi alaxirati wallahu yuhibu almuxsinin. lisan waaw ajallu bi mbarun suñu borom nee na ñu baax ñi xam seen bopp bu ñuy ñaan, nee na fuñ toll dañ naan rabbana axfir lana zunubana. seen wax yëpp loolu mooy yàlla ay waay yàlla jégalu suñuy bàkkaar, wa israfana fi amrina, ak suñu yàqu-yàqu suñuy défaut ñu defee ay waay yàlla jégal ñu ko, ay waay jégal ñu suñu bàkkaar. Ndey Faatu Ñang nga daal di posé yàlla question na ko bu ñu la ñaanal loo ñuy defal. Ndey Faatu Ñang suñu borom ne gis nga kii ñaan yi nii, képp kiy ñaan di ñaan jéggal, suñu borom ne fa ataahumullahu sawaaba dunya wa husna sawaabil aaxira wallahu yuhibbul muhsinin. suñu borom ne gis nga kii def lii nii, kii ñaan gi dinaa la jox yoolu àdduna, say mbir dama koy defar ci àdduna, ëllëg boo ñëwee yowmal xiyaam ma defar say mbir. mbokk yi xool leen loolu. Ousmane Niang xoolal loolu, yàlla defar say mbir àdduna defar say mbir àllaaxira, lu ko dàq. te lu koy maye mooy di ñaan jéggal. suñu borom may wax de nee na di ñaan tuub di ko def ku koy faral di ñaan
suñu borom nee na damay defar say mbir àdduna defar say mbir àllaaxira waaw loolu kay dara dàq ko te njéggal nag dafa dàq yërëm. xam nga nit ki bu defee toj police bi jàpp ko commissaire bi jàpp ko mën na ko ñaarang ci mën na ko yërëm mën na ko jéggal. yërëm bi mooy gis na ko ñu tëj ko mu xool ko ne vraiment yërëm naa la waaye jéggaluma la loolu ci kenn mënu ci dara waaye nag mënu ko jéggal naa la mooy da koy libéré kon suñu borom jéggal a dàq lépp kon mbokk nañu ñaan jéggal. Xaaji Demba Aram boo demee ci suratul Xaafiri yàlla wax na fa wax ju doy waar ndeysaan wax ju daw yaram suñu borom nee na ma ci malaaka yi dañuy ñaanal ñuy jéggalu malaaka yi dañoo faa ñuy jéggalu xamu leen loolu. am na ci nit ñoo xam ne dañoo am ay fans club ci malaaka yi ndeysaan yàlla nañ ci bokk waaw ndeysaan yàlla nañ ci bokk. Pape Maodo yëg nga ne Pape Maodo dafa am fans club ci malaaka yi ay malaaka yoo xam dañoo def fans club spécial tuddee ko fans club Pape Maodo waaw ba ci ñoom yaay rahmatullahi lakor am na ay fans club spécial ci malaaka yi ma wax la ko tey yàllaay wax ci alquran de yàllaay wax li may wax ni alquran la am na ci nit ñoo xam ne ñu am ay fans club ci malaaka yi. ma wax leen nag ñan ñooy am fans club ci malaaka yi topp moom wax la ko boo demee ci suratul Xaafiri mbokk yi dégg leen bu baax li may wax da nga fa fekk ñu bëri ñu am ay fans ci malaaka yi mooy que yàlla nañ ci bokk. suñu borom moo wax ne allazina yaxmiluuna alxarsha wa man xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaghfiruuna lillazina aamanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lillazina taabu wattaba'u sabilaka wa qihim azab aljahim. Abdul Aziz ibnu Xaaji Naar Njaay sama sëriñ suñu borom nee na allazina yaxmiluuna arsha gaa ñi nga xam ne ñoo yenu arash ñooy contrôler arash te ñun xam nañ ne malaaka yi ñoo yenu arash ñoo ko yor. naa mu ne wa man xawlahu ak ñu nekk ci wër arash ñëpp kilifa yu tedd yi nekk arash yëpp malaaka yeeg sang yi yëpp naa suñu borom nee na yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa yuminuuna bihi nee na dañuy topp di sàbbal yàlla di bàkk yàlla di kañ yàlla gëm ko nag waaw lu ci topp mu ne nag xoolal wa yastaghfiruuna lillazina amanu waaw kay mu ne ba pare ñuy jéggalul gaa yi nga xam ne gëm nañu yàlla ay waay yàlla ci bokk ndek am na malaaka yu toog ci arash naan yàlla jéggalal Papa Maodo yàlla jéggalal Badiane Amin Ndiaye yàlla jéggalal rahmatullahi lakor yàlla jéggalal Abdou Aziz Ndiaye yàlla ndeke ku nekk am na ay fans club groupe malaaka yu taxaw di la jéggalul yàlla wa yastaghfiruuna lillazina amanu di jéggalul ñi nga xam ni dañoo gëm yàlla yàlla ci bokk ñun ñëpp kenn ku nekk yàlla nga am fans club malaaka yu toog spécial di la jéggalul suñu borom te ku ne xam ne malaaka yi lu ñu naan yàlla nangu ko ndax doom duñ def bàkkaar laa ya'suuna maa amarum wa yaf'aluuna maa yu'maruun li leen yàlla sant rek la ñuy def waaw imagine loolu lu ko dàq di jéggalul Pape Mortala Ndiaye di jéggalul Fat Ndaw di jéggalul Adja Kort di jéggalul Adja Awa loolu lu ko dàq di jéggalul Ousseynou Silla ndeysaan di ko jéggalul Ousseynou Silla xoolal loolu seetal loolu léegi nag Abdou Silla xam nga li ci neex déggal malaaka yi fans club bi nu ñuy jéggaloo seen élément fans club bi rabbana yow yàlla wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman lépp lu mënti gis ci àdduna bi bàkkaar lu mu rëy wallaay bu duggee ci sa yërmande gi say yàlla na tekk di leen déglu kon kay faghfir lillazina taabu waaye yow yàlla na nga jéggalal ñiy tuub kon mbokki ndeke ku bëgg am fans club malaaka da ngay tuub aja loobe murun ku bëgg am fans malaaka da ngay tuub faghfir lillazina taabu yow yàlla ñu ngi lay ñaan yow yaa bëri yërmande waaye képp kuy tuub na nga ko jéggal waaye yàlla ndeysaan Adja Coro Sow jéggal ko dafay tuub tout le temps Adja Bour Ñing day tuub tout le temps Adja Ndeye Ñing day tuub tout le temps yàlla jéggal leen ndeysaan wattaba'u sabilaka wa qina azabal jahim waaye yàlla yaa ngi leen fegal ci safara yàlla yaa ngi leen musal ci safara waaye yàlla sama élément bi musal ko ci safara ndeysaan malaaka yéen ngi def kuréel ndeysaan di supporter benn élément di supporter Papa Maodo wala di supporter Papa Mortala Ndiaye képp ku nekk arpar bu yàlla nga am fans club ay malaaka yàlla mën ko yàlla def mais nag lu tàngi am fans club mooy del jéggalu ndax loolu la wax daf ne faghfir lillazina taabu yow yàlla nga jéggal ñiy tuub
kon ndeke kii tuub rek da ngay am parce que le malaaka yoo xam dañuy taxaw di la défendral sa projet mbokk yi loolu neex na ku bëgg ñu défendre sa programme di la défendre boo defee bàkkaar di jéggalu ñu lay défendre ci kanamu yàlla ëllëg suñu borom nee na del tuub booy tuub rek malaaka yi taxaw défendre la mbokk yi dafa mel ne lu ñu Cheikh Bira mayoon ci waxtu jeex na de waaw kon ñu teg fii suñu baaram incha allah ba suba ak jàmm suñu ñëwee daal di koy àggali kon ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm ay mbokki ànd rek ñu neex jërë ngeen jëf asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu